asalaamaaleykum wa rahmatulah waa saxatul abdaan ñoo ngi leen di nuyu lu bari di ak siyaar alhamdulilah di jaajëfal Sëriñ Ousmane di la xamal ne mbokk moom mooy nga xam ne moo fi jàmbatoon ay bëtam ne daa am garab gum doon jëfandikoo mu dugg ca mbokk moomee xam naa mënees naa far leeral sax la duggoon ci ay bëtam paftan daal la amoon garab la daa am garab gum defaroon goo xam ne xobi paftan la àndal xam naa biñ koy jëfandikoo di ko sangoo nag ndoxum xobi paftan ya dugg ci ay bëtam bët ya fulu lool lëndëmoon lool ba mu defoon da cay jaare waaye bi mu ko jàmbatee fii ci kër gi biñ ko jàmbatalee fii ci kër gi sëñ Ousmane jox ko tegtalub jar goo xam ne da koy baxal di ca naan di ca sëlm waaye fan yu néew la ko def yàlla daal di leeralaat bët ya fulu ga ak dëndëm ga di dañ ndànk-ndànk ba mujj leeraat na naan ñi fi mu ne nii waaw loolu mbokk mi ne mi ngi ciy sant bu baax a baax te ciy jaajëfal Sëriñ Ousmane waaye yàlla xam na ne jàppoon na ne bët ya ca lay doxe waaw jaaxaloon na ko lool waaye nag yàlla def na ci tawfeex loolu moom lu mu jànkonteel la lu mu dund la ba xam ko wala yunabbi'uka mislu xabiir jërë ngeen jëf bokk yëpp jërëjëf Sëriñ Ousmane suñu borom dëgëral taxawaay bi barke sëriñ bi. aleykum salaam wa rahmatullah sëñ Daara Gaye ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax ñaan suma wala dawal tawfiq xanaa li may waxaat rek wa sayida saahidun min ahliha waaw am day lu ci bëri li na wax ci wàllu tegtal yi day xam naa ne yéen a ñuy sant waaye yéen ñu koy jëfandikoo lañ war a gën a sant ndax yéen a ngi feeñal lépp li tegtal yi leer moom suñ ko jëfandikoo kenn du xam waaye nag ki nga xam ne moo ko jëfandikoo ba suñu borom defal ko ci tawfeex moom loolu doy na sant yàlla kon ñu sante ko suñu borom ñun ñëpp te gën a firndewaat ne li ñuy dal lépp ñu ngi ko saafara mën naa saafara ci suñu gàncax yi jërëjëf